taxawee ñu ne dañuy xeex pour moom suñu réew képp ku toog doo góor képp ku toog naa fekk nga Macky Sall dañ ko faral ñaari mandat te bañ koy njëkk a fal aw ay lañ ko fale bu kenn wax ne dañ ko jox réew mi ci jàmm 2011 ay lañ nekk ba 2011 jeex ñu dem 2011 ay la war mu dem ba ci digg deuxième mandat ay kon troisième mandat bi muy xëccoo bu mu fi indi ay nañu dimbali ngir yàlla mu bàyyi ñu ci jàmm ndax ñun fii la ñu dëkk benn carte d'identité lañ am benn carte électeur lañ am benn kër lañ am muy bi ñu dëkk ñoom suñu njaboot kon bu réew mi tàkk ñoom ñu dem wax ñu nañ def xel ba réew mi du tàkk te Macky Sall pare na pour loolu kon ñun nañu ko xam amul ragal amul mag amul gone amul góor amul jigéen xeex bi ñëpp ci war a bokk ndax su ëllëgee lu baax ci réew mi ñëpp koy bokk waaye yow naka la kenn nit am na 1000 milliards kenn nit ci Sénégal bii nga ne réew mi amul xaalis nit ñi buñ añee duñ reer buñ nekkee duñ añ kenn nit am loolu tax xamoo lu muy liggéey ndax politicien yow ñuy xeex ñooñu nga ne yow bokkul ku la génn ci naafeq moom moomee mooy naafeq réew mi li ñuy xeexuñu ko ngir suñu bopp man mën na maa di ñett sama bopp ndax doo nga daara la ko daan gàddu pot di yolwaan soog a añ yolwaan soog a reer yolwaan soog a